di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne tey suñu ñàkk teew daayira ñoo ngi koy tubb wér waaye ñoo ngi ci benn bërëb boo xam ne ñoo ngi fay fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci daara ji ginnaaw ba nga xamante ni jóge nañ ci kër Soxna Daba Sëriñ Fallu Mbàkke ziaré ko ba noppi ñoo ngi leen ñëwal fii ci kër gu mag muy fi nga xamante ni fi la bu xaamee Mubaaraka nekk fi nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim nekkoon fukki at ak juróom yi nga xamante ni moom la nekk si njaareem ci résidence surveillée xam naa barab yi ngeen di gis mooy yi nga xamante ni fi la ëppoon fi la sëriñ bi doon nekk lu si bari dinañ leen ko jox ci ay image yi nga xam ngeen ni moom lañu jàkkaarloo ni mu doon si lenn si jàkka yi nga xamante ni dafa nekkoon ci biir kër sëriñ bi léeg ngeen di gis ni yëpp ay barab ba daanaka du fépp lañ mën a war ndax kër gi dafa xaw a yaatu waaye lenn li nga xamante ni mën nañ ko see jot rek dinañ jël lépp bu soobee yàlla li ngeen di gis ni yëpp bokk si barab yu tedd yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim daan na fi nekk si biir kër gi li nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo ni mooy penc te muy lu ci mel ni daaree kaamil fi nga xamante ni fi la ñuy dugg ak tey mu doon ci tamit ci barab yi nga xamante ni dafa nekk si kër dafa bokk si barab yi nga xam ne dafa nekkoon ci biir kër sëriñ bi muy mboolem kees yi nga xamante ni daan nañ dégg sëriñ bi daan na ci nekk ñu fas yéene see dugg benn par benn ngir yaatalal leen ko comme niñ ko baaxoo di waxee rek njaarim à chaque fois saa yoo fi ñëwee gis na liggéey Sëriñ Tuubaa di fi jóg nga xam ne noonu lañ ko gisee muy bokk taalibe yi toog muy ay mag ay ndaw yoo xam ne ñoo ngi toog di jël xasida Sëriñ Tuubaa mu doon loo xam ne mooy màggal takkusaan njaarim li tamit bokk si yenn barab yi nga xamante ni mooy barabu jaamukaay yàlla yi nga xam ne sëriñ bi daan na fi nekk si biir kër gi comme ni ñu ko gisee ba tey barab bi fii ñuy gis ni mu doon fi nga xamante ne fa la sëriñ bi daan nekk fi mu daanaka fu mu daan toog ndax boo xoolee suuf si foofu donte defal nañ barab bi ba mu taaru waaye ñoo ngi gis suuf si biir mu doon foo xam ne ni barab bi dafay des ba léegi ñu koy màndargal ba tey rek lii bokk si yenn barab yi nga xamante ni moo nekk si biir kër gi barab bi ñuy gis muy barab bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim muy benn photo bi nga xamante ni moom la am mu doon nataal bi nga xam ne moom lañ gis ni barab bi ñi la ko photo woon dénk bi ñuy gis ne jaxañ ni daanaka foofu la taxawoon foofu la jëlee woon li nga xamante ni moom moo di photo bi mu doon barab boo xam ne ba léegi mbokk yi dañuy ñëw di ko ziyaare si jamono ju nekk rawatina si jamonoy gàmm ngir daanaka murid dañoo xeeb dañuy wax ne ku fi bind sa tur texe nga dañuy gis moo tax ngay gis tur yu bari yëpp nga xam ne miir yi seng yeeg lépp ay tur lañ ko bind ba mu fees kon loolu mooy lenn si barab yi nga xamante ni mënoon nañ ko gis ci ay image yeneen barab yi dafa bokk si barab yi nga xamante ni daanaka dañ koy tëj fu si mel ni Dakar bi nga xamante ni fa la sëriñ bi toogoon doon jàpp jaan ji fekkoon ko fa mu ceexoon ko daal ji ñi jaan ji laxa suuf ne ma nga xam ne ba léegi nii boo demee da nga fay gis melokaani kii bi fi mu trace bi mu fa bàyyi woon ba léegi da nga ko fay da ngay gis jaan yi ni mu laxasoo woon si garab bi kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ mënoon a génne si ay image si biir kër gi ndax yeneen kees yi dafa doon yoo xam ne dañ koy tëj si jamonoy gàmm rek dañ koy tëj xam naa ba jëmmi jamono rek
suñ ko gënee mën a jot image rek dinañ ko yaatal bu soobee yàlla. naa su ko defee dañuy di dugal si biir jumaa ji rek comme dañu bokk si barab yu symbolique yi nga xamante ni bu ñu waxee Njaaréem rek kenn ku nekk sa xel dafay dem foofu. mu doon barab bi nga xamante ni comme ni ñu ko waxee woon sànq mooy jumaa ji nga xamante ni Serigne Touba Cheikhoul Khadim moo ko rëddal boppam si tànku boppam. mu doon gis nga jamono mi ngi dox à chaque fois dañuy moderniser jumaa ji ak taar beeg ak mbubb mi ñu koy solal waaye daanaka duñ si yokk benn mètre ci liggéey bi mu doonoon loo xamante ni Maam Cheikh Issa Diène moo taxawaloon moom la sëñ bi joxoon digal ngir mu tabax jumaa ji te ba léegi waa këram ñoo yor liggéey boobu noonu. waaw soo defee dañu di dugal si biir jumaa ji. mu doon barab bi nga xamante ni mbokk taal bi ñëwee di jaamu si yàlla foofu la ñuy dugal seeni daal comme ni leen ko waxee woon liggéey bi jumaa ji waa kër Maam Cheikh Issa Diène ñoo koy à chaque fois ñëw yëngu si réflexion bi ak yu demee noonu ba tey ji nga xamante ni ci fi nekkal si Maam Cheikh Issa Diène muy Serigne Abdou Latif Diène à chaque fois mooy taxaw si liggéey jumaa ji lépp loo xam ne war nañ ko fee def waaye tamit dimanche bu si jot mbokk taal bi yëpp dañ fiy tase ngir setal jumaa ji ak gën koo taaral. loolu barab boo xam ne bu taaroo loolu la ndax waxuma la taar bi rek ak li ñuy gis ni waaye xet gu neex gi ñu fiy xeeñ rek macha allah daanaka nañ ne ñoo ngi si dund sëriñ bi bu baax a baax. la ñuy gis si kanam ne mooy fi nga xamante ni kilifa yu tedd yi bu ñu ñëwee lu si mel ni xalif yi ak kilifa yu mag yi yu Njaaréem bu ñu ñëwee waa kër sëñ bi fi nga xam ne ni foofu la ñuy jullee. kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ jëlaloon si biir jumaa ji. ñun ñëpp ñoo ko gisandoo si image yi kon daal taaru murid moom yaakaar naa mënoo see génne Njaaréem ak taari xam waaye tamit ak melom image yu am solo yu taar yi ñuy gis nga xam ne nekkul fenn foo xam ne nii lu dul Njaaréem fi nga xam ne fi la Serigne Touba def fukki at ak juróom mu doon loo xam ne suuf soo xam ne fi la ëpp lu mu def si dundam ndax fukki at ak juróom mosu koo toog fenn kon Njaaréem a ngi noonu. xam ne foo toll yaa ngi dégg xam ne Serigne Touba ni muy jollee. fii bokk si li nga xamante ni moom mooy pencu bi. xale bi ñuy seen boo ko doxee ci kanam tuuti rek yaa ngi jëm ci fi nga xamante ni moom mooy almeeri Njaaréem barabi Njaaréem muy ñuy wax almeeri nga xam ci ni bokk na si ñenn ci doom si waa kër sëriñ bi mu doon ci ay soxnaam wala si njabootam boo xam ne ñu ngi leen denc foofu ak ñenn si mag ñu ko toppoon. loolu la ñuy seen suñu kanam ne la mooy fi nga xamante ni mooy daare kaamil comme ni mu daare kaamil ni mu amee fële ci Touba Mbacké loolu la amee fii si Njaaréem ñu fi taxawal njàngum kaamil bis bu nekk nañ koy defee ci Touba noonu lañ koy defee fii si Njaaréem. kon mbokk yi Njaaréem ngoog loolu lañ leen indiloon tey jii mu doon lenn ci li nga xamante ni moo ne fii si Njaaréem comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon du bari bi yëpp lañ mën a visiter waaye lenn lañ si mën a jël te liñ jàpp ne moo ci ëpp solo rek mi ngi noonu ñi amaan mbégte ak tawfeex di ñëwaat fii di ziare waat barab bi li nga xamante ni mënuñoo am lu ko gën a màgg di sant li mbokki taalibe yëpp ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni murid yi ñoo ngi koy taxawal à chaque fois ci liggéey Serigne Touba waaye tamit rawatina ci sàmm barab yi nga xamante ni moom moo fi nekkoon ba saa yu ñëwee ñu fi mën a ziare di si mën a barkeelu kon ñoo ngi santaan mbokki taalibe yëpp si liggéey boobu noonu waaye di jaajëfalaat ñëpp di tey Touba si kàddu yu bu baax a baax di leen xamal ne seen mbokkum taalibe Jabel Diène jërëjëf sëñ Ba bëgg sëñ Touba rek gëm sëñ Touba rek wóolu sëñ Touba rek yaakaar sëñ Touba rek sant sëñ Touba rek jara am maam Cheikh Ibrahima Fall